dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi démb nag ci àjjuma ji kuréel yu bëree bëri yu nga xamante ne nag ñoom ñoo féetee ci kujje gi amal nañu toggaayu janoon ak taskatu xabaar yi ñëwaat itam ak situation réew mi waaye itam daal di wax fan lañ dem ci élection législative yi ngir tànn ay député lu mel ni saa itam coalition sàmm sa kàddu ñoom nag nga xamante ni sax Barthélémy Dias moom mooy seenu njiit daal di jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi moom nag mi nga xamante ni sax moom moo di Barthélémy Dias ñëwaat itam bu baax a baax ci lajj bi nga xamante ni jàpp na ni que ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite réew mi dañ koo daal di lajj dem sax ba naan ñoo ñeenee waxu ngi dëgg benn yoon ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi waaye itam sax dem ba naan daal ñoom lépp lu nga xamante ni dañ koo diggoon sénégalais yi defuñu ko lu mel ni appel à candidature waaye itam sax daal di njuuj njaaj yéen suñu ay koppar loolu lépp nag Barthélémy Dias jàpp ni sax bokk na ci la tax jamono bi sénégalais yi ñoom ñëpp woon ginnaaw ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk dem saa itam ba naan daal Sénégal daanaka njiitu réew lañ faloon waaye nag jamono bii sax moom njiitu réew moomee dafa mel ni ko nga xamante ni daal dafa daal di dégager ay responsabilités am daal di joxoñ Elimane Dior ñoom di Ousmane Sonko dem saa itam bay dëggalaat bu om ca Ndakaaru Njaay dem nag ba naan Ndakaaru Njaay nag ku ne xam na ni ñoom ku jébbi ñoom ñooy jël foofu raw gàddu gi lu ci mën di am daal moom Barthélémy Dias kontaanul benn yoon ci Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di njiitu réewam ni ñuy doxalee jamono bii nii dem daal ba jàpp ni nag lépp cher Sénégal fépp foo laal day metti dund gi seer na loolu lépp nag jàpp ni daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon liñ doon wax ak liñ def tey jamono bii bokkul benn yoon dem nag saa itam ba naan sénégalais yi nañu daal di multiplier nga xamante ni moom moo di seeni ay vaar ngir woññi nag ñi fi nekk jamono bi ñooñu daanaka mënuñu benn yoon gannaaw saa itam ñooñee ñeneen ñu daal di àddu itam ci situation réew mi ñoom ñoo di waa APR ndax ñoom itam démb ci aljuma ji daal nañuy def ab conférence de presse daal di jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo taskatu xabaar yi daal di itam critiquer bu baax a baax gouvernance su njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni saa itam moom moo di Abdou Mbow daal nay naqarlu bu baax a baax jamono bi njëg lu cher li waaye itam sax yeneen mbir yu nga xamante ni daal nañ koy nemmeeku lu mel ni mbënn mi nga xamante ni gis nañ ko ca Touba ca Matam ak ca Bakel loolu lépp daal ñu jàppuñ daal ab gouvernement bu nga xamante ni dafa daal di la ji moom moo ko daal di waral ñoom waa APR tamit dem daal itam bay xalab la nga xamante ni moom moo di projet bi ñu dara yóbbu 2050 li ñu jàpp rek moom moo di ñi fi nekk daal ñoom leen lañ daal di def moom moo di daal di copier plan Sénégal émergent bi nga xamante ni projet boobee ne dañ ko daal di defoon te keneen saa itam ku ci yëy yàb bi rek moom moo di Papa Djibril Fall moom itam nekkoon fi député waaye itam di nekkoon fi ab taskatu xabaar moom nag daal ne xam ne daal ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko dafa xam ni jamono bi nekkatul en sécurité moom ak ay ñoñam lool saa itam moom moo waral ñu daal di woote foofee ne ca Dakar Arena loolu nag liñ jàpp rek moom moo di warul dëppoo ak na nga xamante ni jamono bi noonu la réew mi di doxee ndax liñ jàpp daal moom moo di Sénégal mi ngi ci ay jafe-jafe yu méttee métti loolu nag pour daal di koy tegg rek moom moo di ngoonu 17 novembre ñu jox leen majorité ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa opposition bi Bougane Gueye Dany itam daal di àdduwaat bu baax a baax ci la nga xamante ni moom moo di situation réew mi ni mu koy defee saa su nekk rek moom itam daal di dem àndoo ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di ay Barthélémy Dias ak seeni ñooñ moom nag jàpp ne daal sénégalais yi jamono bi ñoom ñëpp xam nañu la leen di xaar lool saa itam moo daal jàpp ne que daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi ñoom ñooñee ne la ñuy daal di fal jox leen assemblée nationale bu nga xamante ni majorité ba ñoom ñoo koy daal di jël moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb foofee ne ci diwaanu Kédougou daan na fay dem moom nag mi ngi fa àgg sax fukki waxtu bi mu tegee fanweeri minute ak ñeent la daal di ne cëpp foofee ne ci aéroport bu ville bi moom nag sax mi nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi daal di sol ab tenue militaire daal di lancer message bu am solo waneen daal jamono bii il faut que ñu wàcc sur le terrain daal di dimbali ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci mbënd mi ay kilifa yu nekk foofu itam daal di koy accueillir waaye itam daal ñaari waxtu toog na ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di force de défense ak sécurité yi ñoom ñi nga xamante ni saa itam ñoom ñoo di cortège bi dañ ko daal di xaar bàyyi leen ñoom ñëpp ñu nekk en huis clos ndax taskatu xabaar saa itam ñoom jotu ñoo agsi ca waxtaan boobee ne mu mel ni daal jamono bi moom njiitu réew mi lenn ret moo ko daal di soxal mooy fexe daal ba daal di génnee askan wi ci jafe-jafe yu ñu nekk lu ci mënti am daal itam waa Matam ñoom itam ñu ngi daal di xaar ba xam njiitu réew mi dafa ñoom déet ndax ñoom daal liñ jàpp rek moom moo di waa Bakel li leen dal itam waa ñoom ñi nga xam te ñoom ñoo di waa Matam rawatina ay gox yu mel ni ay Dodel ak yi ci aju jëf jëpp itam jamono bii dañoo daal di loru ci li nga xamante ni moom moo di mën mi liñ jàpp rek moom moo daal moom njiitu réew mi warul dem foofee ne te ñaa ko fa rek tànkam foofee ne ci diwaanu Matam
lu ci mënti am daal mbënd mi nag jamono bii tax na nag ay dëkk yu bëri yu nga xamante ni ñu ngi diggante Bakel ak Matam, dëkk yooyu sax daanaka seen ay borom mënatuñ faa dëkk waaye itam mënatuñ faa amati dara ndax ñoom jamono bi sax pour ñu génn rek dañuy fay gaal 20 000 francs mën a génn. mu nekk nag naqar ak tiis moo nga xamante ni jamono bi askan wi ñu ngi koy daal di jànkoonteel ci fàttali nag li ko sabab rek moom moo di dex gi la ndox mi daal di balle ba dugg ci biir dëkk bi. yan matukaay lañ nar a jël lu ci mënti am daal itam ñu ngi xaarandi tey jii ci samedi bi ab déclaration bu nga xamante ni moom Thierno Madani Tall dina ko def ngir daal di àddu ci mbir moomee ne lu ci mën itam sénégalais yi ñu bëree bëri daal jamono bi ñoom jàpp nañ ni que war nañoo jàppale ña nga xamante ni ñoom ñoo loru ci loolee ne moom Bougane Gueye Dany itam di xam ne ni moom itam comme ni ko njiitu réew mi defee dina fa dem foofee ne daal di assister ña nga xamante ni ñoom ñoo loru ci wàllu mën moomee ne moom Bougane Gueye Dany sax ñu ngi ñuy xamante que sax nee na dina def ab téléthon bu nga xamante ni ngir dimbali askan woowee daal di loru ci ndox mi la. ñu daal di wax ci beneen bi itam daal di wax ci liggéey bu mucc ayib bu nga xamante ni ñoom waa division communication des relations publiques de la gendarmerie nationale di waa DIRPA wax nañ ko nekkat ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di takk der yi def nañ ko ngir daal di jàpp nag benn waay bu nga xamante ni daal dafa doon def li nga xamante ni moom moo di trafic de faux billets moom waa gi nag sax daanaka nekk foofee ne ca diwaanu Kër Massar moom sax daanaka daal nekkoon ci mbir yooyee daal di nga xamante ni nu muy def daal ba daal di duggal xaalis bu setul boobee ne ci biir dëkk bi moom nag loolee sax mi ngi ko defoon ci ay paquet yu nga xamante ni daal ay coupure $100 la nekkoon loolu nag saa itam gannaaw liggéey bu nga xamante ni nag ñoom takk der yi def nañ ko ba daal di infiltrer saay yooyee ne war a nag ñu daal di leen teg loxo jamono bii nag ñetti nit daan nañ leen di jàpp ngir placer leen en garde à vue li leen toppee nag moom moo di association de malfaiteurs trafic et contrefaçon de billets de banque ci fàttali nag ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy di waa brigade recherche bu Kër Massar daal dinay démantelé fan yeneen ñu weesu benn réseau bu nga xam ne itam ñoom tamit benn milliard ki suñu ay koppar lañ doon def ngir trafiquer li nga xamante ni moom moo di faux billet bi. ci diwaanu Kolda moom li fa fasoon fan yii rek moom moo di ay jigéen ñu nga xamante ni dañuy daal di jaay seen bopp ñeent fukk ci ak ñaar ci ñoom nag daal nañ leen di maanaam reconnaître que ñoom dañ doon def li nga xamante ni moom moo di wàllum prostitution maanaam di jaay seen bopp te amuñu ci ndigal juróom fukk ngeen ci jàpp nag daanaka sax ñoom ñëpp bu ñu xoolee daanaka ñu ngi jigéen foofee ne ci diwaanu Nigéria waaye ñoom nag li leen gën a fësal rek moom moo di daanaka may ñu woon benn yoon dëkk boobee di Kolda jàmm ndax nag ñoom sax guddi gi dañ naan dox ci li nga xamante ni moom moo di trottoir yi ñu ko doon amal nag diggante Kédougou Kolda ak Ziguinchor mu nekk nag mbir mu nga xamante ni nee nañu mi ngi gën di yéeg waaye tam yenn saay sax ña nga xamante ni ñoom ñoo ko def nee nañu ñooñee ne dëkkuñu Sénégal ndax dañuy jóge diggante Nigéria Mali ak yeneen dëkk yu nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di wër waral saa itam loolu nekk nag mbir mu nga xamante ni dafa daal di menacer suñu ay caada wala nag kilifa yi daal di ciy jug loolu nag saa itam moo waral ñoom bi nga xamante ni daal jàpp nañ leen ba àtte leen ñoom ñëpp daal dañ leen daal di génnee li nga xamante ni moom moo di réew mi ngir doole leen fu ñu nekk loolu saa itam moo waral ñu bëri daal ci li nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi jàpp ni daal mbir mi dañ ko war a daal di gën a saytuwaat baax a baax xool itam ñiy dugg ak ñuy génn ci suñu ay frontières ndax bëri waa na saa itam ñeneen ñu nga xamante ni jamono bii système bi ñu ko defee moom moo di daal di àbbu rek tuxarale yu bees yi maanaam réseaux sociaux yi ngir jaaree fa li nga xamante ni moom moo di seenu métier lu ci mënti am daal loolee attekat bi jël na ci dogal mat sëkk waaye ndax loolee mën na koo saafaraam déet tontu bi nag dinañ ko xaare di fii ay fan yu ñu jëm. ñu daal di wax itam ci mbirum escroquerie bu nga xamante ni moom moo am foofee ne ci diwaanu Ndar diggante nag benn étudiant bu nga xamante ni ak professeur am moom nag étudiant bi sax nee nañ lu ëpp 4 millions yu teg juróomi junni la daal di lekkal ka nga xamante ni moom moo di professeur am gannaaw sax mbirum dem Canada daal buñ ci sosom moom étudiant bi daal di dem ba nga xamante ni dafa daal di porte malade ne dafa feebar itam sax dem ba daal di génne ay kayit yu nga xamante ni loolee amul fenn mbir mi nag xaw a yàgg lool waral sax ka nga xamante ni daal moom moo di professeur am boobee ne daal di porter plainte mbir mi nag sax ñu ngi ko doon àtte foofee ne ca diwaanu Ndar waaye nag sax moom mi nga xamante ni moom moo di étudiant bi yoon daf ko daal di tëj 3 weer kaso yi nga xamante ni daf ko tëdd waaye itam daal di remboursé professeur am boobee xaalis bu nga xamante ni daf ko daal di lekkal lu ci mën am daal mbiri escroquerie bu nga xamante ni daal jamono bii lëmmee na loolu ci ay tukki yu nga xamante ni yenn saa ay nit dañuy jël encaissé xaalis nit ngir bëgg leen yóbbu ci bitim réew fekk nag loolu lépp ay naxe képp lay nekk. dañ koy tëjee itam ak mbir mu doy waar bu nga xamante ni moom moo xewoon foofee ne ci diwaanu Ngor fan yi ñu weesu ñeel nag soxna soosee ñu daal di faat
moom nag sax mbir mi ba tey mi ngi gën di leer ndax itam ka nga xamante ni daal lañ jàpp ni moom moo ko daal di faat teg nañ ko loxo moom nag saa itam daal di wax ren ni que mook soxna si dafa am lu mu sekkoon waaye itam ndax soxna si moo respecté wul ay kàddoom ba xëccoo daal di ciy am waral nag mu daal di rocc ab paaka daal jam ko moom sax boobu ñu koy jam boobu fekk na soxna si deewul waaye nag anam bi nga xamante ni noonu lañ fekkee soxna si itam daal di nay doy waar loolu moom waa gi sax li ko gën a feeñal itam moom moo di dafa daal di jam soxna si ba pare daal di jël téléphone am yóbbu ko waaye nag moom waa gi ni nga ko jàppee ca diwaanu Mbuur ba itam ndax ni nga ko jëlaatee daal di koy jébbal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade de recherche ñooñu nag jamono bii placé nañ waa ji am en garde à vue fas yéene ko jébbal procureur gannaaw nag ba nga xamante ni enquête bi ñu ngi ko doon waaj a buur liñ koy toppee daal moom moo di faat bakkanu doomu aadama waaye dem sax daal di sàcc alalam daal di koy yóbbu lu ci mënti am daal lan moo xew ak itam ne ko la mbiri demee lépp nañ ci xam dara fii fa ñuy jëm ci fàttali nag moom soxna sax nee nañ mu ngi jóge woon ca diwaanu Pout ñëw foofee ne ca Ndakaaru Njaay di daan dooleem waaye nag saa itam bi mbir mi amee itam am na yeneen ñaari xaritam yu jigéen yu nga xamante ni jàpp nañ ni que ñooñee ne jege woon nañ loolu soxna si ñoom itam jàppoon nañ leen ngir amal ab enquête ci seen jëmm joojee ne mbokk yi mu ngi noonu am mbégte kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk lii moo nekkoon li ngeen andil ci seen revue de presse waaye nag du ñu yem foofu mbokk yi ñu andil leen itam seen 6e numéro de la semaine li ñeel nag la nga xamante ni moom moo di seen émission fait divers yi ni ñu koy defee ak yéen saa su nekk. ay ca mbokk yi tey nag dañuy dem ci diwaanu foofee nga xamante ni moom moo di Bakel wax ci inondation yi ndax nag doy na waar ndax ñun bu ñu gisee image yi moom franchement suñu yaram dafa daw trop ndax askan wi nag tey ñoom lañ leen detal seen maanaam njàkkare ak tiis ci li nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy dund amoo si itam ngeen xam dëgg-dëgg lan moo fa xew jamono bii. asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna lii ku gis lii xam nga ne vraiment ñun ci jaaxle la ñu nekk ci waaru la ñu nekkee quoi essay dama bëgg rek autorité yi xam ne vraiment lépp lu ñu jàppoon nañ ko bàyyi ñu gëstu population bi c'est très important quoi parce que lii nii li ngay gis nii vitesse lay ñëw ndox bi daa mel ni essay daa mel ni yow yaay jël sa moteur rek nga koy gën a ronfler donc am na ñoo xamante ni barke yàlla essay taluñu añ taluñu ndekki taluñu dara donc essay fu ñu nekk nii kenn xamul ndox bi fu mu yem ci biir dëkk bi comme essay yi fi ngeen nekk nii bugguma leen déranger mais bu ñu xuusoon dem ba après ci am na ay cris yi nekk fii billahi wallahi la azim ci biir nit yi yow da ngay waaw c'est vrai lii ndoxum yàlla la yàllaa ko man mais wax dëgg yàlla autorité tamit war naa mën a gëstu lu ñu nekkee nii vraiment ñu pousse politique bi tuuti quoi ñu xool ne vraiment population bi ñu ngi ci situation bu garaaw te man dégg na mënantali essay ni mu ngi gën a bëgg ndox bi ñëw pour mu gën a ñëwaat te soo ñëwee ci suñu kaw rek lay upp quoi kon donc sama sañoon vraiment ñu gëstu bu baax a baax soñoon nañ de dañoo jaaxle essay ni parce que xamuñu fu ñuy jëm mais monsieur le maire Kile Sakho moom def na devoir am parce que dégg naa am na benn annoncement la def képp koo xamante ni sa kër mu ngi ci biir ndox vraiment war ngaa mën a génn nga dem ci école yi ba ndox bi xaw a kii mais loolu yëpp doyul même bu ñu la génnee ñu yóbbu la ci biir ndox il faut que autorité yi tamit jàppali ko xam nga devoir bi gën a yegg quoi parce que munoo génn nga dem feneen rek toog noonu doo lekk doo naan loolu munul nekk quoi man waxuma man soo fekkente ni man rek amul benn problème soxluma benn ndimbali autorité est-ce que comprendre mais ñi nga xamante ni ñoo dëkkandoo dañoo sonn te essay amuñu dara donc autorité bi war naa mën a gëstu ñooñu man waxuma pour sama bopp pour ñooñu laay wax man soxluma dara ci autorité sant yàlla bu baax a baax donc nañ gëstu population bi essay dañoo sonn complètement te ndox bi mu ngi commencé lii xam nga lu commencement bi nekk nii yow kaw kan la xam fa fu muy yem kenn xamul donc soo ni ngeen maare ay ca mbokk yi mu ngi noonu mu nekk itam yenn ci ay kàddu yu nga xamante ni daal jukkil nañ leen ko ci inondation yu nga xamante ni ñoom ñoo am foofee ne ci diggante Bakel jëm Matam lu ci mënti am daal jàpp leen ni que jamono bi foofu ku fa am ay mbokk nañ leen gëstu ku fa am ay mbokk bu la yàlla mën loowee nga am fii ay kër nañ leen fi andi ndax nag ñoom mënatuñoo dem mënatuñoo dikk waaw loolu daal jàpp leen ko mënatuñoo dem mënatuñoo dikk ndax imaginez-vous foofu nekk bërëb bu nga xam te ni itam marché mu ngi fa ndax marché bi ndox mi nangu na ko seen cimetière yi mënatuñ faa suul néew te itam pour nga yëg gaal yenn saa yi faaw nga dégager xaalis kon loolu métti na même boo nag saa itam moom njiitu réew mi dem na fa moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na fa
ñu ngi xaaral ni daal état daal di ci jël ay matukaay yu mat sëkk waaye daal jàpp leen ko ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu jamono bii daal bu ñu moytuwul mbir mi dina gën a garaaw cas bi dina gën a dégénéré ndax nag instant bi li ñu gis foofu daal moo di ay nit yu nga xamante ni seen yaakaar dafa tas ay nit yu nga xamante ni seen kii tamit itam sax xam naa ni moom ci tukulóor lay wax mais mën na wax ñu leen koy tekkil pour leen ngeen xam ne que daal lépp jamono bi mi ngi gën a maanaam doy waar foofee ne ci diwaanu Matam. naate wuro he nee na dafa dugg ci biir kër yi. min tampi min donki mais finalement tan o ɗam yana amen nder jamma. nee na nag ñoom daanaka xaaju guddi rek la ñu toog fexe daal ba def lépp lu nga xamante ni daal moom moo di ay maanaam prévention pour ndox mi bañ a ñëw waaye daal ci xaaju guddi daal la ñu xamante ne ñoom mënatuñ ci dara ndox mi daal di dugg ci seen dëkk. jamma min mbaɗirɗo déménage mine fof wuro ngo min jalti waɗi kuɓeede ni ko heewi ko ganduɗa hoorema ko heeɓi. am na gisa ay dëkk yu nga xamante ni daanaka sax foofu da ngay gis ni carrément kër yi dafa daal di daanu dafa daal di màbb li ko waral nag moom moo di ndox mi nga xamante ni daal dafa dem ba finalement moo ëpp doole seen dëkkuwaay yooyu ne. eyi ɗo noon vraiment hamin e ngal ɗo boobal noon tawruɗa min ni eyi giɗo hanki vraiment ko hamin dartini hen. nee nag ñoom depuis boobu ba léegi saa itam am na ñoo xamante ni ñoom dañoo ne ba ki digg àll bi daal fay def ay mbaada toog fa waaye amuñu fa nga xamante ni daal daanaka mën nañ fa toog dëkk fa ndax ndox mi daal ne nangu la nga xamante ni moom moo di seen ay kër. ɗo min mbaɗi foofu lañ fanaan. hay goto min cuwa yiide hono moɗon tan garuɗo. ba tey rek itam nee na ñoom gisaguñu kenn ku nga xamante ni daal mën na leen jàppale loolu daal ay taskatu xabaar ñu mel ni ñun ñoo fa ñëw di leen laaj di leen déglu waaye ba tey daal gisaguñu benn kilifa bu nga xamante ni ci réew mi la mën na leen dimbali. min mbaɗi erango e laamu ngu. nee na daal itam ñu ngi tàllal loxo kilifay réew mi. min ngaldana ɗum hay basuji wonɓe nangue ni. nee na sax am na ñu nga xamante ni jamono bi ñoom ñu ngi ci naaj bi mënuñ saa am fu nga xamante ni daal ab ker la pour mën faa toog dallu. ɓe nangue no gonde cukalon takson woni ko sowiɓe. am na sax ay xale am na itam ay jigéen ñu biir yu nga xamante ni maanaam jigéen ñu wérul yu nga xamante ni ñi ngi foofu noonu. amuñu benn pexe pour daal di rek ci ndox moomee. min tampi dañoo sonn lool. on bangue vraiment hamin ñaaguiɓe hen kadi darde mabɓe. neen itam taxawaayu kilifay réew mi ñu ngi ko ciy xaar bu baax a baax ndax jamono bi daal ñoom tànk jàkkaarloo ak ñoom mënoo xam carrément li nga xamante ni ñoom ñu ngi ko dund. yiɗiide hen darde mabɓe. mais bëgg nañ gis seen taxawaay ñëpp. ɗum ko hay ndemaji ɗimin ndemno fof yuuli ha laaƴi. nee na sax gannaaw itam kër yi nga xamante ni ndox mi daf koo nangu ñoom képp kër ñoom xam nga ni ñoom ci ay wàllum mbay lañ doon yëngatu seen tool lañ yoroon waaye sax itam ci bay boobu noonu ndox mi dafa daal di ñëw nanguwaat lépp ñii ay ñebbe lañu bayoon ñii ceeb lañu bayoon ñii dugub lañu bayoon waaye daal lépp daal ndox mi sax dafa jaarale foofu daal di koy maasale mu jeex tàkk. dara desul. nee na daal lépp luñ bayoon dem na. moment de vernage oɗo kam min jalti ko zéro wona to koɗanɗe ɗe wona to ndemanteeri nguuranteeri. nee na daal ñoom jamono bi lépp lañ ñàkk du wàllum mbay du wàllum dëkkuwaay lépp daal daanaka ñoom ñàkk nañ ko dèjà ñàkk nañ seen ay kër dèjà ñàkk nañ itam la nga xamante ni moom moo di la ñu préparé woon pour bay pour mën cee dund lépp daal itam ñoom daal jamono bi zéro la ñu doxee ànd ak njàkkare ak tiis bëgg rek ñu dimbali leen. foofu min jalti ko zéro. nee daal lépp ñàkk nañ ko. ɗo yen kay ko wuro ngo ne waɗi hedde 20 et quelques galle. ne dëkk boo xamante ni daanaka am na ñaar fukki kër dëkk boo xamante ni daal boo xoolee ci xayma kër yi fa nekk yëpp boo ko calculé mat na ñaar fukki kër. galli kam ɓurɗi hen kono kuɓeje ɗe ko wona kuɓeje kadi woni hen ko wona ciment. nee na nag foofu itam dëkkuwaay il faut ñu xam leen du doon nekkul woon ay dëkkuwaayu ciment ndax xam nga village yi moom ñoom yenn saay dañuy jël ban def ci zinc rek tabax pour mën a suturlu fenn daal di fay dëkk waaye nekkul woon itam ay kër yu nga xamante ni itam mbirum ciment moom fa ne maanaam lañ ko tabaxee. noon ngeen ɓerɗo kadi yiɗa ndiyam pour yewde ko ɓan. te ne itam maanaam këru ban boo xoolee itam bëggul ndox ndax itam ban ak ndox moom fu mu laalee xam nga ni foofu yenn saay moom maara di taali daal yàgg dafay daal di daanu. daa yeen huɓeede yaltaande nde yenaani joom waa nattu heen sabu ndiyam nandere heen. nee na itam sax boo gisee am na kër yoo xamante ni wala ay néeg yoo xamante ni daanuwul waaye foofu seen ay borom mënuñu faa duggaat ndax ndox mi
moo fa daal di dugg. kon nag mbokk yi mu ngi noonu lii rek moo nekkoon itam tey la nga xamante ni dañ leen ko doon jukkil ngir ngeen xam jafe-jafe, ngir ngeen xam nakar yi nga xamante ni suñu ay frères yi ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Matam di ko dund. ñun tamit ñu ànd kook ñoom rek di leen di masaw bu baax a baax, ñaanal leen yàlla liy jaar fi rek daal di saafaraw, ndax sinon daal bu saafarawul xam ne daal dina gën a doy waar. kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo, ku leen mën a jàppale nag leen jàppale. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. lii moo nekkoon la nga xam ne tey moo gënoon fës di leen jox di daje incha allahu taala suba ak jàmm. jërë ngeen jëf ci ànd bi.